asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak ñett ci jumaadal aaxira muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi muslu ci yow ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragalal ñaanu ku ñu tooñ ndax amul genn kiiraay gu dox digganteem ak yàlla xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab rawaahu Buxaari yi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h14 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn gee 20h07 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom-ñaari simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin